loolu boo ko déggee xam nga ne jarul laajte final la final poids lourd fii ci Ndangaan Sokone lay xewee ndeysaan xabar geeg xuutar geeg lépp dakk na ndeysaan gis nga ko waaw lumière ya baas ba tekkeeku na ndeysaan cee loolu diggante Caatu Waalo ak ki nga xam ne mooy Fambou da Bassoul ñoom ñaar ñi ñëpp dañoo compétir ndax fay lañ jógee Sangako ñu ñàkk foofu ñëw dawal si fii di Sokone ba finalu dinaa la nit Fambou da jël na tànk bu Caatu Waalo Caatu Waalo vite fait bien fait Caatu Waalo yóbbu na ko top 5 cey loolu Caatu Waalo mi phénomène la